asalaamaaleykum jaa ngeen jëf mbokk yi yéen ñuy bàyyi xel ci suñu site internet tey màggalu ko sëñ Fallou ñëpp di ko amal tey nag ñu ngi fii ci Touba Xayra de kër sëñ Modou Khary ibnu sëñ Modou Moustapha Falilou Mbacké fii ci Xayra de ñu war seq moom ay laaj ak i tontu lu jëm ci wàllum màggal gi ak li nga xamante ni moo di histoire màggal gi incha allah. di nuyu mboolem internet yi nga xam ne ñooy suivre xibaaru réew mi di am mbégte bu baax ci teew gi ñu teew ci bis bi nga xam ne suñu borom mayoon na ñu teew ko ren yal nañ ko teewee déwén di am mbégte bu baax ci laaj bi nga laaj mooy lan moo waral màggal gi day bis boo xam ne dañ koo woote ngir fàttaliku jàmbaari lislaam jooju di Cheikh Mouhamadul Fadal mooy bis bu yàgg nag boo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal ci boppam moo ko daan màggalal boppam. dégg naa ci Serigne Moussa Fallu ci nettali mu ne bis bi bu masaane ñëw da koy woo ñu ànd dem Daaru Salaam nee na bu ñëwee mu ne ko toogal fee def nangam ma toog fii def nangam bu noppee ñu jóge fa jaar kër Sëñ Afe Ñang bañ demee ba gisatuñ Serigne Moussa Fallu Serigne Fadilu Serigne Fallu fekk dénkoon ni sëñ Modou ne ko bis bii awma lu dul moom bu ñëwtee nag ma ko fonkal mooy sama bis te ku nekk bis ba nga gënee àdduna ci ba ci mën caa liggéeyal Serigne Touba loolu mooy sa bis kon nag ma ko fonkal bi Serigne Fallu génnee àdduna ci saayir Serigne Moussa Fallu daal di ko wooteel bam agsi fii tey kon bis la boo xam ne bisub lislaam la bisub yoonu murid la bisub ndam la bisub Cheikh Mamadou Fadal la. waaw loolu kama li arab di wax naan kama tuddiinu tuddaanu ku nekk la nga leble rek loolu lañ lay fay comme ni nga ko waxee rek ku ne xam ne màggaluk Serigne Touba gi Serigne Touba dafa digle woon ne fu waaye nekk bu bis bi ñëwatee nag ma sant la yàlla waaye ci nekku Serigne Fallou ci la ko woote fii ci Touba ba mu àgg fii mu àgg tey Serigne Modou itam nga xam ne moo wóotu Serigne Fallou te mat ko sëkk moo woote bis boobu wooteel ko Serigne Fallou kon li ma waxoon léegi rek ku nekk la nga leble rek lañ lay fay kon lii nga xam ne moom la Serigne Touba Serigne Fallou defaloon Serigne Touba moom la Cheikh Mamadou Moussa Fallou defar Serigne Fallou wooteel ko bis bi taxawu ginnaawam taxawul ko njaboot gi ba dara yàquwut Serigne Fallou Serigne Modou nag moom jàppe wutoon Serigne Fallou waajur waaye da ko jàppe woon kilifa ndax Cheikh Mamadou Fadal moo ko defoon jawrin am na fu muy waxee ne bi sëñ bi wootee jumaa ji fekk booba am na 4 fukki daara ak lu topp sëñ Fallu da ko wone ko yaay jëwrin ji nee na mu ne ko jëwrin du am daara kon jël naa daara yi ak sama jëmm jëbbal la ko takk la xasaayam ànd ak moom dëkk yam sañcoon lu ñu fa bay ak lu mu mën a toll bu demee ba ñor da koy jël boole ko fas ya ak matériel ba ko bayoon ak mbay ma ci boppam jëbbal ko sëñ Fallu bu déwénee mu wutiwaat yeneen loolu waral ngay dégg ñu naan sëñ Fallu waxoon na sëñ Modou ne ko jumaa ji jox nga ma ci lu toll ni ab sooroor dama bëgg nga seet soorool bu la doy nga jël ko boo ko rombee xam ne sa jëf la bis boobu sax la ñuy màggal fii ci Xayra moom la sëñ Jiil di woote at mu ne kon sëñ Modou jàpp wutoon boppam doom ci sëriñ Fallu waaye da ko jàpp woon ab sëriñam jàpp woon ko kilifaam taxawu ko nag ci ak nekkam foo ma sa gis sëñ Fallu da nga gis sëñ Modou ci wetam mu dénkoon ko lu bari ci nekkam bi mu fi jógee itam mu taxawu ginnaawam taxawu njaboot gi taxawal ko bis bii tey ba mu agsi fii loolu moo waral Kazu Rajab ndax loolu moo tax ñun njabootu sëriñ Modou yëpp bis bu ñu fonk la ndax fierté la ci ñun ndax sëñ Moussa Fallu daaw diiru lu mu fi nekk wanewul boppam wanewul njabootam sëñ Fallu rek la daan wane karaama ju mos a def it lu mu rëy buñ ko laajee da koy delluwaat ci sëñ Fallu kon bis bi bis la bu rëy ci ñun bis bu màgg la ci ñun dafa déggoon jamono doonoon ku bëri yërmaande itam doonoon sëriñ boo xam ne itam li xew ci jamono ji ñuy wax patriote maanaam moom patriote la woon ndax booy xool dëkk yi mu sanc lam fa def te état waroon koo def ci ay infrastructure te la nga xam ne état ko waroon def moom da koy def ba noppi jël ko bu dee lu mel ni hôpital poste de santé yi mu defar yëpp nga xam ne def na ci dëkk bu mu sanc rek def na fa benn boo xam ne da koo defar
équipé ko jébbal ko état génn ci nga xam ne bàyyiwu ko ci loxoy ay njabootam ñu koy seere bàyyiwu ko itam ci loxoy taalibeem da koy jébbal état bàyyi état nu mu ca doxee rek noonu lay doon ndax ba mu koy def wax fu lillaahi moo taxoon mu di ko def. dëkk bee di Saamay Bal itam ba mu ko sancee lépp lu ab dëkk di war a am moo ko fa def dem na fa sax ba créer fa marché hebdomadaire boo xam ne ba léegi mi ngi dox. transporteur ya fa nekkoon am na ci ñoo xam ne oto yi ñu yoroon doon ko transporté moo leen ko joxoon nga xam ne day doon sëriñ bu dégg jamono fii jamono toll nii yi xew yu ci bëri ba mu koy def booba nit ñi bàyyiwuñ ci woon xel li ñuy wax fondation tey nga xam ne fondation léegi bëri na ci ay activités yu ñuy def ba mu koy fondé ngir Sëriñ Fallu boobu yàgg na fondation Sëriñ Fallu fee di Ndindi itam ba mu fay xàll daara pour def ko université ba maquette bi génnoon na ba ñu waroon teg xeer wi loolu yàgg na nga xam ne ay idéem la woon yoo xam ne xamul na ne jamono dana ko laaj ndaw ñi danañ ko soxla population bi dina leen jariñ mu jiitu ci université boobee ñu bëri tey boo gisee gis nañ maquette bi noppi woon na kon mu doonoon sëriñ boo xam ne sëriñ bu amoon yërmande la ci ay taalibeem am na ci ñoo xam ne itam booy xool kër sëñ Modou gi ci xaaxira la fa ëpp lañ fa def donge yam yoroon yar leen ñoo ko def ndax dee na teel a yeewu ci seen diggu doole ñu dem wuti liggéey ba tey ñenn ñi ay entrepreneur lañ lépp lu ñu liggéey ci kër gi kenn du leen ci rax loolu nag xam jamono la woon xam liy ñëw la mu teel koo gàttandu kon ñun dañ koy wax nag en tant que taalibe Sëriñ Modou ndax am na ci loo xam ne sax dinañ xaw a mal placé tuuti ci wax ko waaye nag wa ma shahidna illa bima alimna waaw kooku daal mooy Serigne Moustapha Fallilou. waaye nag rek bala ñoo jeexal faaw ñu wax ci wàllum politique ndax kat jamono ji moom Sénégal dafa yëngu lool si coow li bari na ba sax keroog àjjuma bi jaar rek entre Touba ak Mbacké amoon na ay manifestation ban jàng nga def ci situation bi fi mu toll nii. yàlla dafa dogal du ma ci faral di yëngu waaye nag ab sénégalais laa dëkk ci dëkk bi am sama xalaat donte nag ñun moom suñu xalaat du compte ndax dañoo am kilifa te ku am kilifa doo jiitu sa kilifa moo tax saa su ne dañuy préférer rek nekk ci ron suñuy kilifa di leen déglu luñ ne loola la ñu ne bisimilah luñ ne du noona ñu topp ca noonu moo tax danañ am xalaat nag danañ am gis-gis itam waaye duñ ko ñemee fisal ndax dañoo am kilifa te ku am kilifa am na yoo xam ne danga koy bàyyi ak say kilifa waaye ñaawlu nañ it naqarul nañ itam li nga xam ne moo am ci Touba ndax kenn mësu ko fee gis ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa moo fi nekkal Serigne Touba warees na koo jox cër warees na koo rus ndax fi mu teg Serigne bi warees loolu foofu fu ko raw ñun lañ ko war a teg ba tax na dëkku Serigne Touba bi am na lu mu méngoolul ndax sëñ bi dëkk bi da ko tabaxoon ngir jaamu yàlla ak liggéeyal fi suñu borom ak jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam loolu waral sax Serigne Mountakha bu yàggutoo Njaay gis ngeen université bu rëy bi mu def waaye daal xam naa ne patriotisme mënees na ko manifester nu ne ba mu des yàq ndax yàq moom boo ko defee liñ naan ay du yom ci bopp borom waaw wataqu fitnatan la tusibana allazina salamu minkum xaasatan am na ñoo xam ne keroog yàqal nañ leen loo xam ne ñoom seen yoon nekku ca te nag ay bu tàkkee moom mënoo ne fii laa ko yem kenn mënu ko contrôler kon dañoo war a delloo sewaat suñu xel xam ne li ñu boole mooy Sénégal mënuñ ko séddoo benn baat moo ñu tënk ñun ñi nga xam ne Touba lañ nekk ñun moom ñoo ci rawati ndax ñun dañoo jaayante te ku jaayanteeg suñ borom subhanahu wa taala te jaayante gi di dëgg ci yow yaa wax ne boo ma digalee ma def boo ma teree ma bàyyi loolu nag responsabilité la engagé nga sa responsabilité bu noppi na nga war a def mooy déglu ka nga jox sa responsabilité fu nañ fa jëm ñu jëm fa waaye daal may soññaat ndaw yi ñi bu baax a baax ñu gën a bàyyi ñi dëkk Touba surtout ñu gën a bàyyi seen xel ne dañoo dëkk koo xam ne ku ñu war a wormaal la ku ñu war a bàyyi xel la nañ fexee am kilifa ndax Sëriñ Touba kat nee na képp koo amul kilifa jinne di sa kilifa te ku jinne doon sa kilifa wala yaasu billaahi taala fu mu lay jëmee doo ko xam waaye patriotisme daal dañ koy jëfee waaye du yem ci wax kese nañ delloo si xel yi bu baax a baax kilifa yi ci nekk itam ñu xam
li nga xam ne mooy seen responsabilité ndax mbir boo ca nekkee ñëpp di rafet ñëpp di ñaaw leen ni muy doxee baaxul boo doonee doomi borom soxna doomi soxna dugg ci biir dañoo war a gis ne da nga fa war a doxee weneen doxin wuuteeg wi nga fi fekk waaye boo ñëwee mel ni ñoom wala sax nga raw leen su boobaa sa responsabilité xamoo ko di naqarlu itam yenn kilifa yi nga xam ne itam donte tuut naa ci lool waaye gis naa ne ñenn ñi léegi ay mbokk yoo xam ne ñu ngi xasante ci seen biir ñenn ñi di saagante te di leen boole jaru ko ndax politiciens yi jaruñu loolu ñoom dañoo war a dugg ci géew bi ngir soppi ko waaye waruñ cee dugg ngir mel ni ñoom ñi leen di bàyyi loo waat xel ci loolu bu baax ci ñiñ ko sañ a waxal nag ndax sañu ñoo digal kenn ndax ay dong yu xeebu lañ te dañoo am kilifa loolu daal moo ci sama xalaat ñi nekk ci nguur gi yërëm ñi nga xam ne ñooy wut ñiy wut itam jéem a xam ne li ñuy wut bu yàqoo buñ ci jotee itam duñ ko jariñoo kon li am solo mooy ñu toog waxtaan xam ne bu loolu amee Sénégal rek moo ciy perte te Sénégal moom lañ bokk te kenn mënu koo séddee te ku ne am nga ci wàll su boobaa nañ mànkoo fexe mu nu mu baaxee yaakaar naa moo ëpp solo xiiroo beeg ngaayoo bi